alaykoum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu di digal ci nuyoo bi suñu xarit di suñu président local camara di nuyu mboolem ñu fi teew ñëpp. Xëy na sax li ma bëggoon a wax ñu ma jiitu wax nañ ci lu bëri di ay jikkoo yu ñu xam ci moom. Man yàlla dogal na ñi ngi xamante ci bi mu posté lettre bi à la génération grecque. Yàlla def ñu gisee waxtaan. Ci waxtaan woowu ma xam ci lu bëri ci moom loo xam ne nii mën naa ko ci wax. Lenn li ñenn ñi nga xam ne ñoo doon jamonte ak moom ci ak ndaw wax nañ xam nañ ko, waaye leneen li mën na am sax maa leen koy gën a xam. Muy ni mu fonke diine, parce que loolu dafa am solo, c' est essentiel. Maanaam diine lu am solo ci nit. Moo tax léegi nga dégg Serigne Moustapha si Djamil ñu ngi koy ziara wax ci moom, nga dégg léegi Serigne bi fa jóge léegi dëkk Touba wax ci moom. Man mii mën na ma wax ci moom ci wàllu googu muy wàllu Touba, muy ku kilifa yi bàyyi xel foofu noonu. Am na ku wax léegi diggam ak Serigne Saliou, man mën na ma wax diggam ak Serigne Aladji Bara mi nga xam ne moo njëkk wut Serigne Touba ci ay sëtam. Muy diggante bu rafet boo xam ne day wane ne moom ni mu jàppee tiwaawan la jàppee Touba, parce que loolu benn la, nit ñi ñooy def différence bi mais amut ci ñi xam. Ñi xam xam nañ ne benn la. Serigne Touba moo bind ci benn téeréem bu ñuy wax Masalikul Jinaan daan ne fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi wa lan yahida sawaun intama ila aljilani aw intama li ahmad tijani. Serigne Touba moo ne képp ku yor benn wird moo xam wird foo ko mën a jëlee, moo xam dafa jugee ci Cheikh Abdoulkhadir Jilani moo xam Khadir nga, wala mu jugee ci Cheikh Ahmad Tijani moo xam Tijani nga, wird yooyu yépp ci yàlla la jëmee. Ñaareel bi mooy diggam ak Sénégal ak dëkk bii di Sénégal, ndaxte nag Sénégal dafa toll foo xam ne dafa jot ñu soppi doxalin professeur wax na léegi ñu fent Sénégal bu bees. Loolu urgence la. Urgence mooy dafa jot sëkk ñu def ko, ndaxte mënuñ fa nekk 58 ans d' indépendance ñuy wax ay crise scolaire ak ay dëkk bi di am xiif, nit ñi duñu am duñu lekk, nit ñi amuñu liggéey, ba noppi ñu ne am nañ 58 ans. Xanaa nit sax bu juddee ba am 58 ans ci amul soxna, ay mbokam dañu sàkk pexe ci moom. 58 ans mënu am soxna, mënu am kër, jot na say mbokk dajale cotiser takkal la soxna sampal la kër. 5 ans nag foofu la toll. Moo tax ñu mel ne moom diine, maanaam jëmmi diine, jëmmi yàlla moo leen forcé, maanaam ñoom amuñu droit toog di xoole. Seenug jaamu yàlla du ay julli ay rakka, du ay woor ay woori ngatta nga. Seen jaamu yàlla mooy fexe ba dëkk bi li fi nekk ci lu jarul yoon ñu teg ko ci yoon. Loolu mooy seen jaamu yàlla. Te buñ ko defut yàlla dina leen ko laaj. Président, yàlla moo la jox devoir nga jubbanti Sénégal. Jubbanti googu nag danga ci jaamu yàlla, ci jaamu yàlla yi. Moo tax ñun ñi nga xam ne xam nañ loolu gëm ne mën na ko, ñu noppi pour lépp lu mu laaj rek ñu def ko, di ko ñaanal suñu borom mu taxaw ko, te incha allah dina ko taxaw, ndaxte ku def lu baax am lu baax. Hal jazaa'ul ihsaani illa al ihsaan. Yàlla moom buur bu baax la, ku ko lebal ker mu fay la guddi. Wassalaamaaleykum wa rahmatullahi.